أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم رضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk Ahlul Hadith maa ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmam di leen ziar waaw xam naa di jéggalu ci ñëwaat fii tey li ñu fi indi nag wax dëgg yàlla lu ñu waroon a wax la depuis semaine passée kenn ci mbokk yi nga xamante ne ni alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuna sunan moom moo waxaat muy ñi nga xamante ne dafa jàppee boppam boroom xam-xam wala ay mbokkam ak i àndandooram jàppee ko boroom xam-xam te fil xaqiqati la ko waroon mooy mu delluwaat baa kooku mooy jaawara nga xamante ne déggut arab déggut olof booy wax ak moom léeg-léeg da ngay am jafe-jafe parce que doo xam ban làkk nga war a wax ndax làkk boo wax rek moom itqaanu ko alors wax na nag loo xamante ne ni daanaka duwul waxu xam-xam parce que bu doon waxu xam-xam la dañ koy tontu ci xam-xam ubbi texte yi bu dee dafa indi hadis wala aaya ñi discuter ci wala waxu borom xam-xam ñu discuter waaye wax la joo xamante ne nii dafa gën a niru xaj buy mbaw léegi li ñuy def rek mooy dañ koy tegal li nga xamante ne moom la wax ngeen déglu ba xam waxu doomi aadama la wala waxu nit ku perte raison moom la te li ma gën a yéem ci wax ji mooy li muy def comme ni français di wax 2 poids 2 mesures al kaylu bi mikyaalayni bu ko arrangé fii mu jubal bu ko arrangé wul mu dëngal léeg-léeg nag nit ki dinay wax foog ne moo gën a muus ñëpp fekk moment boobu muy waxee mu gën a dof ñëpp léegi li ma bëgg ñi njëkk koo déglu mooy dañ koy laaj jaawara yéen ay ñan ngeen mu dimbale ñu tontu ñu ci. ñun ñooy pas-pasu borom pas-pasu yu wér yi. dégg ngeen jaawara yéen ay ñan. ñun ñooy pas-pasu borom pas-pasu yu wér yi. nee na ñoom ñooy borom pas-pas yu wér yi kon keneen ku dul ñoom rek pas-pasam wérul lii dama bëgg ngeen xool ñoom nan lañ jàppee seen bopp te yàlla aaya woon ñu ko ci alxuraan yàlla nga wax ne fala tuzakku anfusakum bu leen tagg seen bopp bu leen seetal seen bopp bu leen sang seen bopp mais lil asafi shadid mbokk yi dañoo jël njàmpeeg saabu te saabu bi sax mu nekk saabu boo xamante ne mun nga wax ne duwul saabu ordinaire sang seen bopp ba mu set wecc boole kaak ndoxu zam-zam mbàcc ba mu set wecc ne ñoom ñoo amee pas-pas bu wér maanaam ñoom daggal nañ seen bopp tikiti aljana déjà daggal nañ seen bopp nu mu tuddati kër ca aljanna meublé nañ ko def nañ lu nekk ñeneen ñi ci des nag ñoom jox nañ leen ay tikiti safara ñu ngi taxaw buntu jahannama di xaar pour ñu siffler ñu dugg lii sajiyatu yahud la lii jikko yahud la te lii nii bokk na ci mushabahat wujuhu shabah yi nga xamante ne ñoom wahabist yi am nañ ko ak yahud yi ndax yahud yi dañ doon wax ne wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara yàlla ne leen tilka amaniyuhum kenn du dugg aljanna ku dul yahud wala nasaraan maanaam kon kenn amul pas-pas bu wér kenn jubawut ak yàlla ku dul yahud ak nasaraan léegi tey jii ñoom salafiste yi loolu la ñuy wax kenn amewul pas-pas bu wér ku dul ñoom jaawara yéen ay ñan. ñun ñooy pas-pasu borom pas-pasu yu wér yi. jërëjëf dégg nañ loolu lii muqaddima la boo xamante ne nii dañ koo war a bàyyi xel jullit du tagg boppam jullit du sang boppam jullit dafay delloo yépp ci loxo yàlla yonentu bi alayhi salaatu wasalaam li ñu yàlla jàngal ci alxuraan mooy dafay wax xéeféeri ne leen wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin man wala yéen ñun wala yéen am na ku ci nekk ci njub am na ku ci nekk ci réer waaye waxul ne man maa nekk ci njub yéen dina nekk ci réer kon ñu bàyyi xel bu baax a baax bu ñuy woote woo sunna ñi fee xam lan mooy sunna balaa ñu koy woote woo alors ci seen melokaan ci nekk yahud yemul fii waaye yegg na ci ku dul ñoom dafa réer nañ déglu naka la jàppee pas-pasu ñeneen ñi ginnaaw bi mu jàppee ginnaaw bi mu ñu waxee pas-pasu boppam ak pas-pasu ay mbokkam mooy lan nañ déglu nu mu jàppee pas-pasu yeneen jullit ñi. ñu leeral nit ñi ne pas-pas yi nga xam ne wérul mais ak manhaji bi nga xam ne manhaji bu salte la te manhaji bu tardé la si diine bi. alors dégg ngeen nee na ñoom ñooy borom pas-pas yu wér yi dañoo war a leeral nit ñi nag pas-pas yi nga xamante ne wérul ak manhaj yi nga xamante ne manhaj bu salte la manhaj bu tardé la ci diine ji maanaam kon ñoom ñooy gendarme wu yàlla tey ci kaw suuf
comme ni nga xamee ne dañuy wax ne président de la république mooy gardien de la constitution, il doit respecter et faire respecter les dispositions de la constitution. Donc ñoom salafiste yi itam ñoom ñooy doomi yàlla yeeg soppew yàlla yi entre guillemets wala iyaazu billah. kon ñoom ñoo war a contrôler pas-pasu nit ñi, ñoo war a leeral pas-pasu nit ñi. ñoom ay yonentu yàlla yu bees lañ. ñoom loolu lañ jàppee seen bopp. boo ko waxee léeg-léeg ñu mer, mais lii seen làmmiñ la génne wa shahida shahidu min ahliha. ñoom dañuy leeral pas-pas yu réer yi ak pas-pas yu tardé ci diine ji, comme ñoom ñoo amee pas-pas bu wér bi. hani an lakum wallahi hani an lakum. yahudi yi dañoo jàppee woon seen bopp ay doomu yàlla, jàppee seen yonent yi ay doomu yàlla. wa qalat al yahudu uzayr ibnu allah wa qalat an nasara al masih ibnu allah dalika qawluhum bi afwahihim. kon ñoom ñii tey tamit jàppee seen bopp ay sëtu yahud ak ay doomu yàlla ak sëtu namrud ak hamaan ak firawna. li nga xamante ne moo leen war mooy ñu xamal jullit ñëpp ne leen da ngeen na réer. jullit ñëpp pas-pas yu bon lañ amee ci seen làmme. ñoom salafiste yi, ñoom salafiste wahabiste yi kese ñoo amee pas-pas bu baax, ñoo amee pas-pas bu jub. léegi nañ ko déglu ci li mu wax ci sama pas-pas man mi nga xamante ne man la doon tontu nee na. si ñu bon yi nga xam ne ñëpp xam nañ ci pas-pas bu bon bi nga xam ne moom la yore mooy Cheikh Baye bii nii. dégg ngeen pas-pas yu bon yi nga xamante ne nii man Cheikh Baye mii nii muy waxal nee na ñëpp xam nañ ne pas-pas bu bon laa yore. waaw xam naa ne nit ki de mënoo kaa gën a xam ba gën koo xam boppam. loo xam-xam demba ma demba gën laa xam demba. man dama ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. man dama ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qur'ani kitaban wa bil kaabati qiblatan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula wa bi cheikh tijani cheikhan wa bi tariqatihi tariqatan wa bi cheikh ibrahim wasilatan. mu ne ma loolu pas-pas bu bon la, pas-pas bu réer la. kon dang dul xam léeg-léeg ñoom lan lañu bëgg, waaye man comprendre naa ko. mooy comme ñoom ay sëtu yahud lañ ak firawna ak namrud ak xamaana comme ni ma ko waxee, seeni démb mooy dellu si waat tey ak taarixu yu'idu nafsahu. donc yahud yi lañ doon wax démb mooy kenn du nekk ku baax lu dul boo melee ni ñoom. yàlla nettali ñu ko walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. kon duñ nangu ne sa pas-pas baax na jamais fekk amee woo pas-pasu wahabiste. ku dul moom rek yow noo mënti tudd loo mënti def pas-pas bu réer nga amee, pas-pas bu salte nga amee. alors commencé na ci waxam nag ci jubilé ak ci kontaan goo xamante ne ñoom am nañ ko nee na nañ ko déglu. daal di reconnaître une première fois publiquement li ma dégg di wax ne sëriñam bi nga xam ne mooy Baye Niass dafa juum. loolu ndam bu rëy la si pour ahlu sunna, mais ndam bu rëy la tamit si daawa salafiya. dégg ngeen nee na reconnaître bi ma def ne sama sëriñ muy Baye Niass dafa juum, nee na loolu ndam la pour ñoom, ndam la ci seen daawa ñoom. waa man li ma jaaxal mooy tey jii bu ma ñëwoon ne sama sëriñ maasum la du juum, konoon dañuy wax ne man xéeféer laa, dama weddi yonent bi, génn naa ci lislaam. léegi ñëw naa ne sama sëriñ doomi aadama la, mën naa juum, ñu ngi koy def ndam di ko jibile di ko kontaane. dafay niru li woykat ba waxoon iza mahasini allati ataytu biha uddat zunubi fa qul li kayfa a'taziru aw kama qaal. bu fekkee ne sama jëf yu baax yi may def moom la ñuy considérer comme samay bàkkaar, léegi wax ma nan laay def pour def lu baax. boo ne sa sëriñ doomi aadama la, mën naa juum, ñu kontaan di jibile naan la am nañ ndam ci sa kaw. boo ne sa sëriñ maasum la du juum, ñu ne la xéeféer nga. léegi finalement nan ngay def yow pour am ndam ci seen kaw, pour ñu bañ a kontaan, bañ a jibile, bañ laa génnee ci lislaam tamit nan ngay def? waaye lii yëpp tamhid la rek. gis ngeen ni mu jàppee suñu sëriñ ñun en tout cas. nañ continuer déglu ko lan la ahlu sunna yi wax. te ñëpp xam nañ ne pas-pas bi nga xam ne
mooy pas-pas ahlu sunna amul wérante ne xanaa koo xam ne dafa gis jant mu bugg lànk ne sinon da ngay xam ne ahlu sunna wal jamaa mooy dañuy wax ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu illa saahibu hadha al qabr. waaw dégg nañ ko nee na pas-pasu ahlu sunna mooy kullun yuxazu minhu wa yuraddu ku nekk mën naa juum am na lu ñuy jël ci ay waxam am na lu ñu ciy bàyyi ba mu des yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na loolu mooy pas-pas bu leer loolu mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa léegi man Baye Niass man Cheikh Baye ma ñëw ne sama sëriñ dañuy jël ci waxam dañuy bàyyi ci waxam yonentu bi rek mooy maasum ñu ne déet ñoom am nañ ndam sama kaw léegi nañ déglu moom lan ban genre pas-pas la wax ne man moom laa am. si ñu bon yi nga xam ne ñëpp xam nañ ci pas-pasu bu bon bi nga xam ne moom la yore mooy Cheikh Baye bii nii. léegi Cheikh Baye nee na moom Cheikh Baye pas-pas bu bon la amee te Cheikh Baye wax na li nga xamante ne moom la ahlu sunna di wax mooy kullun yuxazu minhu wa yuraddu bi maa fii sama sëriñ mu continuer naan ma pas-pas bu bon laa amee léegi finalement kon kan mooy ahlu sunna sama diggante ak moom kan mooy ahlu sunna ndax bu fekkee ne sama sëriñ nangu naa ne juum na te ahlu sunna nee nañ ku mu dana juum yonentu bi rek moo dul juum ba pare nga ëlbatiku ne ma man pas-pas bu bon laa amee mooy ne kon ahlu sunna pas-pas bu bon lañ amee parce que li ma pas moom la ahlu sunna pas kon man ak ahlu sunna yëpp la boolante sànni ci mbalit bi bon léegi kon gis nañ ne man li ma wax comme moom nee na loolu mooy pas-pasu ahlu sunna li mu waroon def mooy mu ne ma man pas-pasu ahlu sunna laa yore waaye déedéet nee na ma man pas-pas bu bon laa amee te li ma wax moom la ahlu sunna yi di wax kon ahlu sunna yi la bëgg a wax ne ñoom ñoo amee pas-pas bu bon wal iyaazu billah léegi nag li ma wax am na ay borom xam-xam yu ko wax nañ déglu moom mu wax ñu kan moo ko wax ci borom xam-xam yi. wax nañ ko mais dafa siiw si imam Malik rahimahullah mooy koo gisi si àdduna dañuy jël sa wax te dañuy bàyyi sa wax ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu daal di joxoñ ñu xabaru yonent bi alayhi salaam mu ne lu dul borom xabaru bi. waaw li imam Malik wax de man moom laa wax mooy ne benn maasum kese moo am ci xeet yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul moom danañ jël sa wax danañ bàyyi sa wax léegi imam Malik wax na ko yéen jibile wu leen kontaanu leen jéegu leen ne ahlu daawa salafiya am na ndam man Baye Niass ma ñëw wax ko ngeen ne daawa salafiya am na ndam mel ni damaa wax loo xamante ne lu bees la wala lu yéeme la li ma waxoon depuis junne at mu ngi fi balaa daawa salafiya di commencé mu ngi fi est-ce que am ngeen xel yéen alors aqidatu salafiya mooy lan. loolu ku yi wax sa diggante ak sa borom nga xam ne loolu mooy bokk na si fondement bi nga xam ne aqidatu salafiya da si tabax ak waxu yonent bi alayhi salaatu wa salaam muy ñëppay juum. kon man li ma waxoon mooy fondement bi aqidatu salafiya di tabax mooy kumu dina juum ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ne ñëppay juum ba mu des yonentu alayhi salaatu wasalaam léegi nga ñëw ne ma man pas-pas bu bon laa yore kon saaga nga ma man saaga nga ahlu sunna saaga nga wal iyaazu billah yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xamoo ko mooy li ma wax ci commencement bi allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuna sunan da ngeen di wax musiba te foog ne yéen a ngi wax lu baax ndax bu fekkoon ne am nga xel li nga waroon def mooy nga ñëw ne Cheikh Baye li mu wax tey nii moom la ahlu sunna di wax kon Cheikh Baye pas-pasu ahlu sunna la amee fii ñi jàll waaye déedéet Cheikh Baye pas-pas bu bon la yore Cheikh Baye nangam ba pare nga ëlbatiku ne li Cheikh Baye di wax ni kan moom la ahlu sunna di wax mooy ne ahlu sunna nga bëgg wax ne ñoom ñoo amee pas-pas bu bon parce que yow bokkoo ci ahlu sunna xawaarij nga yow ak say sëriñ alors nee na li ma wax dina ma coûter cher ci naka ndax wax loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax looloo lay coûter cher wala wax loo xamante ne ahlu sunnati wal jamaa ñoo ko wax waaye bu mu wax ne dañ ko waxal lu mu waxul nañ ko déglu. mais ahlu bida bima fihim suufiya pour nga dégg kenn si ñoom mu ne seen sëriñ yi jiw sangam juum na publiquement wax dëgg yàlla si whatsapp yii nii maa ngi ko soog a dégg te man li ma gëm ne dafa ko wax ituraaran mais dina ko coûter cher. waaw parce que fooguma ne ñi nga xam ne foofu lañu bokk dinañ ko nangul mbir moom noonu di taxaw dina Baye Niass juum na. dégg ngeen nee na ahlul bidaa bi maa fihimu suufiya maanaam kon suufiyanke ahlul bidaa la leen jàppee waxoon naa leen ko sànq ku dul ñoom dañoo jàpp ne ku réer nga ñoom rek ñooy ñu baax ñoom ñooy doomi yàlla hum abnaullahi wa ahibaauhu
ñoom ñooy gendarme yàlla ci kaw suuf kon suuf bi maa fihimu suufiya xool leen tasawuf ba mu dalee am ba léegi loo xamante ne kenn xamul ñaata siècle la ci kaw suuf ñaata nit ñu baax ñoo ci génne ñaata awliya ñoo ci génne ñaata borom xam-xam ñoo ci génne mu ne ahlul bidaa bi maa fihimu suufiya dajale mu tasawifa yépp takk leen ci mbuusu ahlul bidaa nee na kenn ci ñoom moom mësta dégg mu wax ne sëriñam dafay juum nee na tey la koy doog a dégg ci man ba pare ne dina ma coûter cher waaw lu tax muy coûter cher parce que li ma wax nii sama sëriñ ci boppam wax na ko muy Baye Niass radiyallahu anhu boo demee ci téeréem bi tudd ruuhul adab li ma xawaa min xikamin wa adab muy téeréem bi mu njëkk a bind Baye mu ngi fay wax ne fa xataun li cheikhi aqwamu wa alyaq min al muridi inda man aqal njuum tey sëriñ moom moo gën a yell ci gis-gisi murid boo ci gis-gisu taalibe boo xamante ne jàpp na ne loolu mooy jub kon nag Baye Niass ci boppam reconnaître ne sëriñ mën naa juum sëriñ mën naa def loo xam ne njuumte la léegi après nga ñëw fii bëgg a ekkati yowmal xiyaam naan damaa wax ne Baye Niass dafay juum ñoon duñ ma ko nangul lu tax duñ ma ko nangul te Baye Niass ci boppam ci loolu la nekkoon Baye Niass ci boppam aqida bi mu gëm mooy ne yonent bi kese mooy maasum yéen kay yéen a jàppee ne seen sëriñ si du ñuy juum seen sëriñ si kenn mënu leen a tontu ci seen diggante yàlla seen sëriñ si képp ku leen tontu dafay fen seen sëriñ si képp nañ la déglu nga wax ko ak sa làmmeñ ñi doog a continuer. Ibnu Taymiya gisuma kenn ku koy raddu moo xam ne raafida la wala suufiyanke la lu dul mu nekk lu dul muy fen mais kuy wax sa diggante ak sa borom munoo radde Ibnu Taymiya abadan. dégg ngeen kuy wax sa diggante ak sa borom munoo raddu Ibnu Taymiya abadan maanaam kon Ibnu Taymiya moom lépp lum indi dëgg la ana kullun yuxazu minhu wa yuraddu moom yow yaa ñu wax sànq nañ la dégluwaat nga ne imam Malik rahimahullahu taala moom moo wax ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu nee nga imam Malik moo ko wax te ñëpp xam nañ ne pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna amul wérante ne xanaa koo xam ne dafa gis jant mu bugg lànk ne sinon da ngay xam ne ahlu sunna wal jamaa mooy dañuy wax ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu illa saahibu hada al qabr. Ibnu Taymiya gisuma kenn ku koy raddu moo xam ne raafida la wala suufiyanke la lu dul mu nekk lu dul muy fen mais kuy wax sa diggante ak sa borom munoo radde Ibnu Taymiya abadan. dégg ngeen ñaari wax yi ni mu amee tadaarub ak tanaqut ahlu sunna dañoo wax ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu ahlul wahabiya dañoo wax ne Ibnu Taymiya kenn mënu koo raddu kon Ibnu Taymiya yonentu la moom tamit kon kay qaida boobu da ngeen ko waroon a soppi ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu illa nabi wa Ibnu Taymiya yonentu bi ak Ibnu Taymiya kese lañ mënta raddu waaye kudul ñoom mën nañ laan a raddu li ma leen doon wax mu ngi feeñ dañoo jàppee Ibnu Taymiya yonentu nañ dem alors kon léegi mu ngi commencé di leer que ne mbokk yi dañoo jàppee Ibnu Taymiya ab yonentu bu bees boo xamante ne ginnaaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la am duñ ko wax ci seen lisaanu maqaal waaye seen lisaanu xaal loolu lay doxal saa yu nekk parce que boo ne ahlu sunna yépp dañoo dëppoo que ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu ba pare nga ëlbatiku ne Ibnu Taymiya kenn mënu koo raddu képp ku ne daf koy raddu dafay fen moo xam kuy bind moo xam kuy nangam danañ ci ñëw mooy ne kon Ibnu Taymiya jub ci sa lisaanu xaal waaye nag léegi ba mu waxee ne Baye Niass dana juum nañ déglu li mu wax. mais su fekkee ne lu mu wax dëgg la si moom te Baye Niass day juum sëriñam day juum kon bu boobaa tey war nañ ñëw waxtaan ak ñun lu defar lu bare si tariqa Tijaaniya parce que moom dafa ne yonent kese la jàpp mooy maasum ku dul moom da ngay juum kon bu boobaa tàmbalee ko Cheikh Ahmad Tidiane ba ñëw si sëriñam bi nga xam ne moom mooy Baye Niass xamal ne ñoom ñëpp dañuy juum mais lan moo tax yéen yi nag ñu koy def gudd ak bëccëg su fekkee ne xam nañ ne ñooñu dañuy juum wala mbir la boo xam ne da ko wax ituraaran si nifaaqan gëmul li nga xam ne moom la reconnaître mais ñun suñu yoon nekku si li mu gëm mais lu mu wax si gémmeñam ñun loolu la ñuy gëm loolu la ñuy jàpp comme dafa nangu léegi sëriñam Baye Niass dafay juum kon na ñëw ñu rectifier ñu mbir yu bare si seen passeport
ñu xool ne mu daal di nangu ne ñooñu juum nañu. maa ngi jéggalu bu fekkee li ma dagg ci son bi bëri na léeg-léeg waxam dafay toll foo xamante ne boo ko daggee mën na wax ne am na loo wàññi ci wax ji lil amaana al ilmiya lu waroon na feeñ wala nangam moo tax may obligé léeg-léeg di dagg lu bëri. dégg ngeen li mu wax nee na comme man nangu naa ne sama sëriñ dafay juum naa ñëw ñu discuter lu nekk ci tariqa tijaaniya bi parce que kon sama sëriñ dafay juum waaye moom sëriñam nañ déglu lan lay wax ci moom. doo gis kenn koo xam ne mun na raddi Ibnu Taymiya te muy wax dëgg amu fa waaw kon. doo gis kenn koo xam ne mun naa raddu Ibnu Taymiya te muy wax dëgg maanaam kuy raddu Ibnu Taymiya rek du waxkati dëgg waaye man sama sëriñ moom comme dafay juum naa ñëw ñu discuter li nga xamante ne moom la bind naa ñëw ñu discuter li nga xamante ne mooy tariqa tijaan maanaam làqu doom dóor doom Ibnu Taymiya moom kenn bu mu discuter ay mbiram Ibnu Taymiya kenn mënu koo raddu ci dëgg képp kuy raddu Ibnu Taymiya dafay fen waaye sama sëriñ ak suñuy sëriñ nañ teg seen mbir ci seen kaw table ay waay ndaw Samba yaakaar naa ne de man sama dàllu sëriñ moo ma gënal sa sëriñ yow sama dàllu sëriñ moo ma gënal sa sëriñ kon balaa may teg sama sëriñ ci kaw table bi ak ay tariqaam sa sëriñ nga war a njëkk a teg ñu teg ay masalaam ci kaw table bi ba pare boo d'accord loolu ñëwal. kanta wax ji mu wax ne nañ ñëw ñu discuter tariqa tijaaniya comme dama nangu ne Cheikh Tidiane dafay jóg tariqa tijaaniya moom moo njëkk a nangu ñu discuter ko ci boppam ak Cheikh Tidiane ci boppam balaa man may ñëw di ko nangu kon soxlawu leen di ma xaar pour ma indi ko. Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu moo wax ci liñ jëlee ci moom te mu wér mooy iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa ma wafaqa fa xuzu wa ma xaalafa fatruku bu ngeen déggee ne man Ahmad Tidiane maa wax dara na ngeen ko peese ak balance sharia bu dëppooyee ngeen jël bu dëppoowul ngeen bàyyi kon kay Cheikhu Tidiane moom teg na tariqam bi ci kaw table bi balaa ngay judd sax yow soxla woo di ma xaar lépp loo gis ci tariqa tijaan ne wuute na ak alxuraan wala sunna indil ñu wan la ci sa ñàkk xam ñun daal suñu première ligne éditoriale mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kese mooy maasum ci umma bi te duñu wax ne képp kuy raddu suñu sëriñ dafay fen déedéet waaye nag balaa nit di ko raddu dina dund ati yonentu yàlla nuux yi dee dekki dundaat ati yonentu yàlla nuux yi dee dekki béjjaawaat doog a mën a raddu Cheikhu Tidiane parce que lépp lu Cheikhu Tidiane wax boo ko déggul xamal ni sa niveau moo fa yeggul wa sallim li ahlillahi fi kulli mushkilin ladayhim zahirun bil adillati waaye toog di fëgg sa dënn lekk sa benn ginaar ak naan benn shaay saada naan képp ku ne dafay raddu sa sëriñ dafay fen yaa ñeme yàlla kaburat kalimatan taxruju min afwahim in yaquluna illa kaziba yonentu bi alayhi salaatu wasalaam rek la ñu war a wax ne képp ku ne daf koy raddu dafay fen waaye ku dul moom des na la raddu te Ibnu Taymiya mi ngeen di wax kan mooy Ibnu Taymiya dinañ ñëw ci lan la borom xam-xam yi wax ci moom damaa bëgg ñu dem tadrijiyan ndànk-ndànk alors nee na nag ab laaj boo xamante ne nii daf koo laaj ci biir waxam mu ne comme ñun nangu nañ ne suñuy sëriñ dañuy juum lan moo tax ñu di leen di défendre waaye nañ ko déglu ak làmmiñam. Cheikh Baye dafa nangu ne sëriñoom bi nga xam ne mooy Baye Niass ak kudul noonu kudul yonent da ngay juum man dama koy wax ne su fekkee ne moom gëm na loolu mais donc AIS ban njëriñ la ana ban njëriñ bi moo nekk si kuréel bi nga xam ne day défendre ñi nga xam ne dañuy juum parce que su fekkee ne da nga jàpp ne diw day juum loo koy défendre comme moom day juum su fekkee ne moo wax lii nga xam ne waxam ji ni nga xam ne dafa ko wax nag mun na am mu juum foofu mun na am du juum kon su fekkee ne gis nga keneen koo xam ne dafa ko wax ne kii dafa juum kon keneen problème lan moo war a nekk problème léegi ba ñenn ñi di war a taxaw fale ñu ne dañuy défendre suufiyanke yi ñoom xam nañu ne fekkee seen passeport mooy suufiyanke dañuy juum est-ce que li gën mooy nañu nangu ñun ñëpp ñu défendre dëgg parce que dëgg moom du juum. alors dégg nañ ko nee na bu fekkee ne man dama nangu ne suñu sëriñ dañuy juum lan moo tax ñuy sos ay AIS di défendre ñoo xamante ne dañuy juum
maanaam li ñu war a déggee ci waxam ji wala liñ ci mën a déggee mooy kuy juum moom kenn du ko défendre maanaam du moment que nga nangu ne nit ki dafay juum kenn du ko défendre ku dul juum rek lañu war a défendre waaw mais ma yaakaar ne kuy juum moom moo gën a yell ci ñi défendre ko ku dul juum moom soxlawul ñu koy défendre parce que moom mën naa défendre boppam ndax ñàkk njuumteem rek mën na ko défendre waaye xam nga mbokk yi comme seen xel yi ay ngooñ yu nëx ñoo ci ngooñ yu fënax ñoo ci nekk dañuy wax te duñu xam li ñuy wax léegi du moment que nga nangu ne nit ki day juum rek waratoo kaa défendre waratoo sos kuréel bu ko défendre waratoo nangam léegi laaj bi fii mooy Ibnu Taymiya day juum wala duy juum bu fekkee Ibnu Taymiya dafay juum kon lu tax ñoom ñuy défendre Ibnu Taymiya bu fekkee ne Ibnu Taymiya du juum kon Ibnu Taymiya maasum la kon ab yonentu la moom tamit wala jox nañ ko maqaama yonentu il faut ñu tontu ñu fii benn ci ñaar bu dee Ibnu Taymiya dafay juum kon waree su kaa défendre parce que besoin li Jaawara wax mooy kuy juum waruñ kaa défendre kuy juum lu tax ñu koy défendre kon Ibnu Taymiya bu dee dafay juum kon waruñ kaa défendre parce que kuy juum la bu fekkee ne du juum kon maasum la nañ ñu wax benn ci ñaar waaye nañ ko déglu moom ci boppam mu wax ñu lu tax moom muy défendre Ibnu Taymiya. non Ibnu Taymiya ñun dañ koy défendre du tax parce que yàlla dafa dogal ne koo gis muy dingat Ibnu Taymiya waxal ne waxul dëgg loolu moom man maa la wax moo tax ñi bind si moom téere wala moo tax ne ñi nekk si ay WhatsApp di wax si Ibnu Taymiya ñëpp ay fenkat la ñëpp ay fenkat la koo gis mu ne dafay raddi Ibnu Taymiya ñëpp ay fenkat la. dégg ngeen lu tax ñoom ñuy défendre Ibnu Taymiya nee nañ koo gis muy wax ci Ibnu Taymiya fenkat la koo gis muy raddu Ibnu Taymiya fenkat la waaye ñun suñuy sëriñ comme dañuy juum kon kenn bu mu leen défendre buñ sos AIS buñ sos Jamiyatu Salaam buñ sos yeneen pour défendre suñuy sëriñ te yàlla lii de moom la français doon wax 2 poids 2 mesures maanaam sama sëriñ moom kenn mënu koo raddu ku ko jéem a raddu da ngay fen loolu moo tax ma koy défendre mais yow sa sëriñ moom comme dafay juum bul ko défendre nang ma bàyyi ma di ko saaga di ko dal di ko tasaare di ko tifaare lu nekk ma di ko def waaye bul ko défendre fii nag kekk la nen du fi bondee bu fekkee ay jigéen ñoo leen jur ñun tamit ay jigéen ñoo ñu jur nday yi leen jur gënuñ suñuy way jur yi ñuy jur nday yi jur seeni sëriñ gënuñ suñuy gënuñ way jur yi jur suñuy sëriñ bépp ahliye bu ngeen mën a am ba jox ko seeni sëriñ am nañ lu ko raw pour jox ko suñuy sëriñ te seeni sëriñ ëppuñ suñuy sëriñ xam-xam ëppuñ leen dëgg gënuñ leen a jege yàlla. di jéggalu bu fekkee kàddu gi dina ekkatiku léeg-léeg wala wax ji dina xaw a tàng damaa dégg lu ngeen déggul moo tax parce que Samba Surabale bu bon bi saaga na ma saaga samay sëriñ waaye nañ ko déglu. comme Baye Niass day juum Cheikh Ahmad Tidiane day juum léegi ñun ngeen ni ñëw nañu ne ñu ne salaatu faatiha bi ngeen di am nii njuumte la kon problème est-ce que war na am su fekkee ne ñu ne diw juum na parce que moom day juum léegi lan moo war a nekk problème. waaw nee na bu fekkee ne ñoom nee nañ salaatul faatiha njuumte la kon est-ce que problème war na am parce que bu fekkee diw moom day juum mais ñun yàgg nañ leen a tegal fa salaatul faatiha ci kaw table bi nee leen lu ngeen ci am comme njuumte ñëw leen ngeen wax ko mënu leen cee wax dara lu dul ay fen lépp lu ngeen ci wax ay fen la yu ngeen sosal seen bopp wax ko waaye salaatul faatiha moom mu ngi fi moo fi jiitu seeni baay moo fi jiitu seeni maam léegi bu ngeen fi amee benn njuumte bu ngeen ci wax ñëw leen bu dee lafzu bi ngeen am njuumte ngeen gis njuumte ñëw leen ngeen wax bu dee ci ngëneel li ngeen gis njuumte ñëw leen ngeen wax bu dee leneen ngeen ci gis njuumte ñëw leen ngeen wax lépp lu ngeen am pour salaatul faatiha indi leen ko waaye xam leen benn affaire laa yéen laa seeni sëriñ laa seeni baay laa seeni maam laa seeni nijaay laa seeni mbokk kenn mënta tax ñu bàyyi salaatul faatiha da ngeen di wax ba seen gémmiñ yi xotteeku da ngeen di wax ba dee seeni yax fënax seeni doom ñëw wax ba dee seeni yax fënax ba adduna bi tukki duñu bàyyi salaatul faatiha bu leen naqadee da ngeen di taal gaz ngeen toog ci mais salaatul faatiha bawuñu ko bu ngeen takkoon micro adduna bi yëpp branché ko ca arash dem ba farsh naan salaatul faatiha njuumte la du tax ñu bàyyi salaatul faatiha kon ngeen noppal seen bopp feebar boo xamante ne bu dee da nga kaa jàppee feebar te nga xam ne mënoo kaa faj ba mu wér da ngay muñ salaatul faatiha feebar la pour yéen
parce que mu ngi taal seen xol yi naarullahi al muqadati allati tattaliu ala al afida inna alayhi musada fi amadi mumaddada mu ngi tàkk ci seen xol yi te mënu leen ci tus te du tax ñi bàyyi ko ba ilaa yawmi diin kon ngeen muñ loo mënta faj xeex boo mënta gañe da nga koy soppi foofu moo gën ci yow bu dul loolu da ngay sonn seen réewande gi dafay jeex parce que ëpp leen fi kenn xam-xam dara ngeen xamul sax aslan seeni sëriñ ëpp ñu kenn xam-xam sëriñ boo xamante ne dafay sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko fekk ci suñuy sëriñ di duural yonent bi ay wax yu yonent waxul mu sosal ko yonent askan ko ba pare ne wér na loolu doo ko fekk ci suñuy sëriñ te ñun ñu ngi ci am pal ci seen téere yi bu leen naqadee ngeen ñëw ñi débat ñi génneel ko àdduna bi seen réewande gi dafay dakk waaye nañ ko déglu. te Ahmad Tidiane d'abord ba muy wax ne moom gis na yonent moo ko jox yonent bi kan moo ko seede kenn seedewu ko mais kan si boppam la Ahmad Tidiane wax ne man gis naa yonent bi wala nit ñi ñoo ko tuxal kooku ki nga xam ne moo tuxal lu kooku mooy kan. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dégg ngeen ko nee na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi mu ne gis na yonent bi kan moo ko seede kenn seedewu ko maanaam kon moom dàq na wax jooju noonu Cheikh Tidiane dafa wax loo xamante ne moom waliyaazu billah ba pare mu ne wala nit kooku toxal ko kan moo ko fekkee mooy kooku mooy kan waa xam nga waxu dof moo koy tontu waxu reewande mën na koo tontu léegi-léegi laaj danañ ko tontu aw laaj sa wax ji nga wax jaawara xaw ma abu Samba Sura Balli sa wax ji mën nañ la cee tontu ci laaj boo tontoo laaj boobu ñu tontu la suñu laaj bi ñu tontu la sa laaj bi yow tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu loolu ci sunnaam nit ñëw na ne ko kañ la bis penc mu ne ko lan nga ko waajal léegi nee nga Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bam ne gis na yonent bi kan moo ko seede liñ lay laaj fii mooy sa ndey ja nekk ca Medina géenooto bam ne sa baay moo la jur kan moo ko seede dañoo jékki-jékki gis ko ëmb mu ne sa baay moo ko ëmbal dang ñuy wax kan moo fekkee loolu boo paree nga ñëw ñuy wax la kan moo fekkee bi Cheikh Tidiane di gis yonent bi ak kan moo seede loolu demal nga utal ñu ci loolu firnde nga ñëw ñu jox la ci lii firnde boo ko amee li ngay yabaate bay bëgg a dee boo ci amul firnde nga tëj sa làmmeñ ci lii Cheikh Tidiane dal Cheikh Tidiane moo gën say sëriñ parce que lum dee Cheikh Tidiane mësta fental yonent bi aw xadis bu yonent waxul sosol ko Ibnu Taymiya def na ko ay yoon te man kazaba alayhi mutaamidan falyatabawa maqadahu min an-nar waaye tontu ñu ci suñu laaj bi ñu tontu la ci sa laaj bi. alors boo ñu tontoo ci loolu ñu tontu la ci lan mooy firnde ne Cheikh Tidiane gis na yonent bi jéggalu mbokk yi tedd yi ñuy déglu bu ñu wax ne damaa saaga wala damaa tàng lim ma wax ëpp na loolu lim wax samay sëriñ ëpp na loolu waaye xaaral may leen ci tuuti ngeen dégg. su fekkee ne benn ku bon jógee fale kenn xamul fan lay jógee ñemewul tudd papaam ba nit ñi dégg. dégg ngeen man lay waxal lii la ma wax nee ñemewu maa tudd sama waajur ba nit ñi dégg moo tax ma laaj ko kan mooy baayam moom lan mooy firnde ne ndayam ba mu ëmbee baayam moom moo ko jur nañu indil firnde ci loolu ñu doog kaa wax lan mooy firnde ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gis na yonent bi waaye loolu kii la woon nañ continuer ci lañ doon wax. tariqa tijaaniya mais da koy mbuuboo pour xeex diine l'islam man lii laa gëmul tariqa tijaaniya mais dafa ñëw di mbuuboo tariqa tijaaniya pour xeex l'islam mais su dul loolu moom comme nangu na ne Ahmad Tidiane ak Baye Niass yëpp dañuy juum ak ku dul ñooñu kon yaakaar na ne tariqa tijaaniya bi ngeen di défendre amatul chance parce que waxu kuy juum la waxu kuy juum jarul door sa doom parce que mun naa am dañ koy door si loo xam ne fekkee njumte la te loolu mooy dëgg nag. alors dégg nañ mu ne waxu kuy juum jarul door sa doom maanaam kon Cheikhu Tidiane jarta défendre waxam jarta door sa doom wal iyaazu billah Baye Niass radiyallahu anhu jarul défendre waxam jarta door sa doom wal iyaazu billah ci waxam moom waaye li ñuy laaj fii mooy kon lu tax ñoom ñuy défendre Bukhari ak Muslim ak yeneen borom xam-xam yi ñuy wax ne dañ leen di défendre lu tax wala dafa am beneen maasum ci xeet wi ginnaaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am keneen ku dul juum ci xeet wi
bu fekkee am na keneen ku dul juum ci xeet wi ginnaaw yonent bi soxla nañoo xam kan la nu mu tudd ak fan la dëkk ak lan mooy téere yi mu bind ak lan mooy firndeel ne kooku du juum ba tax kooku ñu war koo défendre bu fekkee nag ñëppay juum ci xeet wi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lan moo tax ñuy défendre ñoom ñenn ñi lu tax parce que waxu ku dul juum jarul doo sa doom xëy na imaamul Buxaari lim riwaaye njuumte la lu tax nga koy défendre xëy na Ibnu Taymiya fatwa yi mu joxe njuumte la lu tax nga koy défendre imaam Ahmad xëy na li mu wax njuumte la lu tax nga koy défendre waxu kuy juum jarul dóor sa doom comme ni nga ko waxee. alors di jéggalu ci dog-dog boobu ñu déglu ko. léegi su fekkee ne Cheikh Baye nangu na ne Baye Niass day juum kon fayda bi nga xam ne moom la Baye Niass woote est-ce que du njuumte kon oui parce que ñun amuñu aaya amuñu xadis buy wan ne moom moo yore fayda dafa jóg rek woote moom moo ko moom. alors dégg nañ mu ne bu fekkee ne man nangu naa ne Baye Niass day juum kon fayda bi nga xamante ne moom la Baye Niass wax ne moo ko yore lan mooy firndeel yi parce que ñoom amuñu aaya amuñu xadis buy wane ne Baye Niass moo ko yore dañoo jékki-jékki rek gis mu ne Baye moom moo ko yor fii tamit ay laaj lañ koy laaj premièrement mooy cheikhul islam bi ñuy ooyee Ibnu Taymiya lan mooy firnde ne cheikhul islam la parce que ñun amuñu aaya amuñu xadis buy wane ne Ibnu Taymiya cheikhul islam la dañoo jékki-jékki rek dégg ñu ko koy woowee fan lañ ko jëlee. asaxul kutub baada kitaabillah bi ñuy wax ne téere Buxaari ak Muslim moom mooy téere yi gën a wér ginnaaw téere yàlla bi fan lañ ko jëlee parce que amuñu aaya amuñu xadis bu wax ne Buxaari ak Muslim ñoom ñooy téere yi gën a wér. wax ji ñuy wax ne ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa fan lañ ko jëlee parce que ñun amuñu aaya amuñu xadis buy wane ne ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa dañoo jékki-jékki rek gis ñi hijacking tur boobu noonu maanaam pirate tur boobu noonu tuddee seen boobu ahlu sunnati wal jamaa léegi boo ñu indilee ay réponse ci lii ñi indil la ay réponse yu wér ci ne Baye Niass moom mooy borom faydu bi gëm naa ko ba gëmati ko bu la naqadee nga taal gaz toog ci waaye indil ma ay réponse ci lii ma indil la réponse ci loolu incha allah. alors nañ ko déglu ci li mu waxal Baye Niass mu dégg tontam incha allah. ñi wute ak moom mu daal di leen song di leen rat di wax leen waxu ju ñaaw di leen saag ñu nekk ay kilifa yu mag si tariqa tijaaniya mu traité leen ne ay xaasit kuy iñaan kuy sosal ak mbir bare dem leen si kaasiful ilbaas kon woote bi nga xam ne moom la woote si fayda bi est-ce que du njuumte. alors nee na Baye Niass radiallahu anhu ba mu wootee faydu bi ñëw wuuteeg moom dafa nekk di leen xas di leen saaga di leen traité yu ñaaw di leen wax ay wax yu ñaaw nee na ba pare woote gi mu woote faydu bi est-ce que du njuumte. waaw xam nga gémmiñ moom lu muy wax la xam waaye xamul lañ ko war a tontu léegi xaaral ñu commencé ubbi téere yi ndab lu nekk la mu def lay sef kullu inaa'in billazi fihi yandax Baye Niass radiallahu anhu mi ñu xam ñun Cheikh Ibrahim ibnu Alhaji Abdullah garab la goo xamante ne même boo ko sànnee xeer moom ay fruits la lay sànni maanaam même boo ko waxee lu bon moom lu baax la lay wax sàkkantumaa nag waxoo ko lu bon moom lu baax rek la am pour yow parce que loolu la jàng loolu la nàmp loolu la xam waaye xaaral ma wax ko ñan ñooy wax lu bon ci seen xasmu nañ dellu ci téere bi tudd Minhaju Sunna bu Ibnu Taymiya al-Harani ci volume 1 ci page 21 Ibnu Taymiya mu ngi wax ne wa hadha al-musannifu samma kitaabahu Minhaj al-Karama fi ma'rifati al-imama wa huwa xaliqun bi an yusamma Minhaj an-Nadama xam nga lii rek wax ju bon la ndax naka lay nit ki di tuddee téereem bi Minhaj al-Karama nga ñëw naan ko Minhaj an-Nadama mu ne kama anna man iddaa at-tahaara wa huwa min alladhina lam yuridi Allahu an yutahhira qulubahum bal min ahli al-jibti wat-taghuti wan-nifaq kaana wasfuhu bin-najasa wat-takdir awla min wasfihi bit-tahaara wala bit-tathhir lii du saaga nit koo xamante ne waaye juróom bañ ko juree Ibnul Mutahhar al-Hilli lañ koy dàkkantale ñëpp xamee ko loolu Ibnul Mutahhar nga ñëw naan ko nañ ko woowee Ibnul Munajjas nit koo xamante ne tahaara lañ xam ci moom nga ñëw di ko wasfoo najaasa ba pare naan ko min ahli jibti wa taaxuuti te nit koo xamante ne day jublu penku bi di julli juróom nga di ko tuumaal ahli jibti wa taaxuuti wa nifaq lii benn la nañ jàll ba léegi ci Minhaju Sunna ci volume 7 ci page 290
ibnu taymiya di wax ne wa min al ajab أن هذا الحمار الرافضي الذي هو أحمر من أقلاء اليهود الذين قال الله فيهم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا mu ngi wax ak doomi aadama mbokkam moromam doomi aadama moromu jullitam tout simplement parce que wuute nañ ci aqida kii chia la kii sunna la nga naan ko haazal ximaaru rafidi mbaamu rafida yi nii naan moom moo gën a doon sax mbaamu yahud yi nga xamante ne yàlla wax na leen masalu lazina xamilu tawraata li duul saaga naka ngay xoolee jullit buy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah tout simplement parce que nee na moom imam ali la gëm ne mooy xalifa yonentu nga naan ko yow yaa gën a doon yahud yi mbaam yahud yi ñoom gëmuñu yàlla gëmuñu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi nga gëm ñoom gëmuñu ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga gëm ñoom gëmuñu ko ba pare kii gëm yàlla ji gëm kaaba gi gëm julli juróom gëm téere bi gën nangam nga naan ko moom moo gën a doon yahud yooyu mbaam ñii ñooy saaga ñii ñooy wax seen xas mu lu bon ñii ñooy saaga te lii ghaydun min faydin bu ngeen ubbee buntu bii danaa génneel nit ñi loo xamante ne danañ fa jaaree xeeb seen sëriñ bi ba ilaa yawmi diin bu leen neexee ngeen tëj ko waaye bu leen neexee continuer leen luy tooy ci yéen lay jógee. alors mbokk yi xam naa comme li ma jot a wax déjà bëri na te damaa war a am lu may def léegi nii ñi dagg ko fii mën nañoo defaale gum bi mu nekk première partie danañ dellu si waat continuer ndax am na leneen lu mu waxaat loo xamante ne war nañ koo génneel nit ñi ñi xam ko dégg ko incha allahu taala xam naa bu ma fiixee fii ci kanam tuuti dinaa dellu si waat def deuxième partie bi wala bu fekkee jot bi mayewu ko itam suba incha allah ñu dellu si waat def deuxième partie bi in uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah